lay nuyu. maa ngi leen nuyu bu baax a baax. ah ñu ngi lay ñaanal yàlla bàyyi la fi lu yàgg suñu kanam. waaw yan lu ko yàlla boole ñun ñëpp. waaw xam nga nag bu nekkee ni juum nañ ci kaddu yi tamit mën nga ñëw rectifier ndax ci histoire am na yu bare yu ñu fi jukki waaye it jàpp nañu ne yow saa yoo xamee ne xew yu mel nii am na da ngay préféré daal wax fii ci RTS ndax nag mooy sa rajo mooy sa télévision moom macha allah. waaw mooy sama rajo mooy sama télévision wax dëgg yàlla. waaw ñu ngi nuyu waa kër gi yëpp di leen ziar di la jox kaddu gi Mbaye. ngay am mbégte lool ak contentement ci woo bi ngeen ma woo di leen ndokkeel yéen ci seen bopp ndax Sénégal leen di déglu ak Afrique ak en Europe. waaw allo. bisimilah. ak Europe à travers le monde entier ñëpp ngi leen di déglu ndax RTS mooy taawu ci dëgg-dëgg télévision yi mooy taawu rajo yi ci Sénégal événement bu mel nii nag fekk naa ko ba tey waaye ca dëgg-dëgg mbégte mu rëy laa am ak contentement di ndokkeel le président de la République moom ci boppam comme ni ma ko waxee le gardien de la constitution le président de l'espoir maa ngi ko ndokkeel ci choix bi mu def li tax nag Amadou Ba c'est un homme fidèle Amadou Ba c'est un homme loyal Amadou Ba c'est un homme sincère xam naa ko booba daanaka dugagul sax impôt xam naa ko xam ay ndeyam xam ay baayam muy ku teraloon ndeyam la teral baayam teral ay mbokkam yépp Amadou Ba nit la ku xam ni qualité yama daan wax sama xarit ba sama soppe ba la l'ancien gardien de la constitution Amadou Ba qualité yooyu la am di Abdou Diouf Amadou Ba am na yar Amadou Ba am na teggin Amadou Ba day déglu Sénégalais yëpp Amadou Ba képp ku Sénégalais xaritam nga boo ko xamee ak boo ko xamul am nga cofeel ci moom ndax lan ndax yaram ak tegginam kon choix bi xam di le gardien de la constitution le président de l'espoir def na ko defu ko rek pour parti defu ko pour APR Amadou Ba c'est le premier ministre de tous les Sénégalais Sénégalais yëpp nag bu dee kilifa diine yi xam naa bu baax a baax Amadou Ba ñu ku am cofeel ci ñoom la ñoom itam noo am cofeel ci Amadou Ba bu dee église bi noonu bu dee Sénégalais yi noonu ñi bokk APR ak ñi bokkul APR waaye nag yéen bi diis na waaye nag am na ko xam ne mën na téye yéen ba yéen bi du diis muy sunu Boroom tabaaraka wa taala ñu ni ñaan daal yàlla ko yàlla bi xam ni moom rek mooy buur dimbali ci xam ni président wax na ko dem ba yooyu yëpp mu taawu ko ci loxo ndeyjooram ak loxo càmmoñu ba Sénégalais dégg waa Tambacounda dégg nga ñeneen ak ñeneen tawat yooyu yëpp ñaane ko sunu Boroom tabaaraka wa taala doxale ci premier ministre Amadou Ba ba tawat yooyu yëpp sunu Boroom tabaaraka wa taala faj ko maa ngi gërëm Sénégalais yëpp ak di gërëm waa Europe ak waa Afrique yëpp ndax élection yi ñu génn amul benn coow ñëpp d'accord nu ci élection yi def nañu ko normalement muy élection législative barki démb it ci assemblée bi am na yu fa waaye yooyu yëpp ci politique rek la waaye tey jii xol yëpp nekk na benn ndax Amadou Ba amul adversaire yaakaar naa ne ci biir Sénégal amul adversaire ci parti bi amul adversaire ci Sénégalais yëpp ndax yaram ak tegginam ak jëfam yàlla miy téyel nag yàlla ko yàlla téyeli ci daraje Cheikh Sina Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu kàddu yooyu rek laa amoon lu may sànni ak di bëgg rek ak di kontaan ak di leen ñaanal yàlla may leen gudd fan yéen waa RTS yàlla mi xam ne dara tawu ko sunu télévision bii nii mu mel àddina yëpp doo ci kontaan à travers le monde entier di gërëm le ministre de la communication le directeur de la RTS ak dëkk yéen ñi xam ni barka démb ba tey yéen le Sénégal yëpp di déglu ci mbég ak yar ak teggin ngeen wax ak Sénégal yëpp ba Sénégal yëpp kontaan yàlla mi xam ne dara tawu ko réew mi yàlla fi yàlla tàppe xol yëpp comme ni ko sama mbay Alhaji Abdoulaye Si daan waxee ba ñëpp nekk benn Alhaji Abdoulaye seen maam daan na wax ne boo amee sa ëmb mu nekk ci gaal ne bul ñaan ëmb bu mucc ñaanal gaal ga mucc rek ne bu gaal ga muccee rek ne ëmb bu mucc kon nag ñun ñëpp daal dañ ñaan jàmm am Sénégal déggoo am Sénégal ci daraje Cheikh Ahmed Tidiane kàddu yooyu daal la amoon lu may sànni. am na solo lool Pape Hadj Mansour waaye boo ñu ko mayee. kon ni sama yaram ndaw na Amadou Ba su doxee rek ak su jëfee rek daf may nduroog sama xarit ba xam ni tey ma nga ca France le gardien de la constitution
Aram xam nga Amadou Ba su doxee rek baa mu wax sama xel day dem ci sama xarit ba ak ba nu ko folee ndeysaan premier ministre ak bi nu ko folee président de la république te lu ci ne ba fekk ko l'ancien gardien de la constitution Abdou Diouf ndax lu tax sama xel sama yaram di daw Abdou Diouf nekk na fi ba jóge fi mosoo dégg mu wax baat mu xam ni gor su ko dégg wala Sénégal bu ko dégg ni li mu wax wala rek directeur des impôts ministre des finances ministre des affaires étrangères nga dem toog sa kër amul dara loo xam ni nit mën na ko wax presse bi wax ko wala sénégalais wax na ko ni kii li mu génne tey ci làmmiñam war ko génne président Senghor daana wax Abdou Diouf oui j'aime la démocratie oui j'aime la liberté de presse mais wal joojo je n'aime pas ci dëgg-dëgg l'anarchie anarchie boobu nag moom mosu ci bokk nag c'est un grand démocrate Amadou Ba man daal Mansour Mbaye ba ma xamee Amadou Ba ba léegi te booba ba nga ca école ya di jàng ma xam ko mu nekk directeur des impôts ma xam ko mu nekk ministre des finances ma xam ko mu nekk ministre des affaires étrangères ma xam ko nekkatul amatul benn poste waaye maa ngi koo wax léegi ay xaritam Aziz ñoom transité ak kenn mosuma dégg ci Amadou Ba mu wax lu xam ne benn Sénégalais warul génn ci lam ndax noonu lu ñu xamee mooy wax lu baax li ñu xamee Sénégalais mooy def lu baax li ñu xam Sénégalais def lu baax loolu mooy Sénégalais Amadou Ba nag qualité yooyu am na ko lam bi ñëw bi mos ci lor kenn nit toog ni tey la ma Amadou Ba wax nga bokk moom parti wala nga bañ bokk moom parti waaye boo dee Sénégalais daal mënoo wax ci Amadou Ba daal wax na ma tey nangam loo xam ni waru ko woon wax ci rajo wala ci télévision yéen bi yàlla ko suñu wàllu rafet lay jàppale jërëjëf Aram. di la gërëmaat bu baax ci disponibilité bi ak ci xibaar yu am solo yooyu nga xam ne yaa ngi ñu koy baaxee ci Amadou Ba premier ministre di la gërëm bu baax Papa El Hadj Mansour Mbaye on peut dire que c'était le point d'orgue de cette